wa kaddu ziar wa ñu ñu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa taqabbal kenen yalla wa ñi ngi bëgge di magal di ziar suñu wa ëhlu nak mom lañu jëkke muy baye jibril fall marahba ak cheikh mustapha lum ak serigne modou ndim wa yow ëhlu kitab ko boko samé dama lay dugulale quoi ñabata parce que yow suma doom baye ko quoi mënu mëna ko ñaan ñak ak ben aya wa ak baye talu jaay tuba espagne bëgg yalla ak baye mortala yay wa ak kulikum ko xamne ak baye kharim fallu ak cheikh fallu gam ak cheikh assane diop manam ak kulir dial ak ñi nek ci doon bi yepp wax deug yalla ak ma mbay geureu ba ma ngui beugé diko siar waaw kepp ko xamanteni yaw yaangi jëg kaddu ngay defat ba rek ngay defat ba siar na la ma gatt na la tagal na la wa dila wax nak tawhid bobu non duuté groupe bi wa tawhid bobu yalla sax ci xol yi dak ak sa ba ñu tuddé ko dékki walé ko ak sa ci dole la ilaha illallah jaaji ñu beugé magal turbi jalu sa sa aja loy loy siaré wa groupe tawhid kenal yalla di ziar gor ya di ziar ko boko beugé def ben vidéo ziar sama première entraînement sama gars cheikh moussa star 1-2 kharim ballou bla ay bay amsa ma len di ziar ñew ben aya di ziar ci paquet job bay ballou ci mortal cruise bay fa ki serigne salou ndjay borom beji nu jeubi kenn duko sang walé ba di ziar ko lu ko di ziar ki moy soye mo lu way wax ba ko mi ngi ziar ñepp nek day nepp te ki moy soye mo ñi ngi ñaan da tar gi ñi ngi ñew ak doole tay ñen de xamanta nañ daru degi dañ jab lu melni daru nak baxna ak sa bay cheikh sall lo ziaré wa taw yit kenal yalla waaw di ñaanal mbolem ku nek ci taw yit kenal yalla sax yalla saxal ci ñun taw yit yalla defal ñi nga xamanteni ñi nga fofa bay mo taala kursi ñi ngi leen di ñaanal ci doole la ilaha illallah tiaba ji nga xamanteni mom lañ doon sakku yi yalla lañ ñew yalla ñu ko yalla bolé yalla ñu ñu ci ko doon ta ko tala yi waaw gën na ma saar na ñepp waaw wa ahlul kitab serigne modou ndim laay jëkki sama siar man comme ko lay fa la ko jëtalé ma ngi siar serigne modou ndim bu wër bay khadim fallu di la siar di magal bay khadim ñang bama ko ah bay am salay fatéwuma la ben aya bay jibi fall ñepp ñi ngi leen di siar kulukum waaw sama idol bi cheikh mustapha lum fatéwuma la cheikh assane diop ñepp ñi ngi leen siar bay fallu ngom wala ñi dess na baye geneen gaay lim rek ak sax seigne jay lay siaré wa tawhid kenal yaa assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mustaine jagn baye fall la ci sampu sam serigne ku nek rek baye fall bi dana dugg sampi ko sanni ko way deed waye ko sanni ko ba kon lima len di siaré ñom ñep moy ben kaddu moy la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu seigne jagn xewal gi nga xamanteni utti won nañ ko fi ñun ñep yalla nañ ko bok yalla nañ ko bok ñun ñep muy mourid muy tidiane muy khader muy layen muy ñassene muy yalla yalla ñun ñepp xewal gi ñu sakkoon fi daru yalla lañ ko bokk be ak la ilaha illallah fatte wu cheikh mortal cruz fatte wuñ baye salih ndjay fatte wuñ cheikh mustapha lu fatte wuñ ben haya fatte wuñ goor yalla yep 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 ñom ñu nek espagne ñu nek allemagne baye may ñom ñepp fatte wuñ kenn ñong leen di ñaanal jéggul yalla ak gërmande yalla bi ak la ilaha illallah diko ñaanal ku dir jallay subhana nasi bi yadi malakul kulli wa ilayhi turja'un wa señ pap loy nuyo wa taw nit kenal yalla assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa dari tawhid kenal yalla ko wa len jidal ci nuyo suma sax ci sallallahu alaihi wasallam won présenter rek bu waxe rek ngi ko am ko wallahi wallahi ngi wax pay portal ko ci ngay ma ngi ci atti dina magal dina so waccu way di wax ki nga xamanteni moy baye salim ngay touba espagne bu bi allah la bëgge ma ngi lay ziar te dina jox so waccu way di ziar ki nga xamanteni moy seigne mbacke busso ma ngi lay ziar te di ki te dina magal dina jox so waccu way di ziar ki nga xamanteni di ziar ki nga xamanteni moy seigne mustapha lum ma koy ziar bu wéré wér di ber ziar ngeurmande ak ciat ki nga xamanteni moy kan moy cheikh modou ndimb ma ngi lay ziar bu baakha baax da wax ni fi mom tak dara woyou fi toy fi lepp dis gan ko ñewon na ngok xam dafa dis gan kessa kon nak ma ngi len di ziar di len magal di beggé ñep di ziar ñep di warmal ñep di wax ni baye mortal la course indil na la gan muy ngabbe borom daru ben jëm la gis nga ko jëm yi yep tak la sol ben jëm la ko ngabbe borom daru sol jëm yi yep bu ñu ñewé tawhid dañuy dal seen kaw dis nga gan def ni mom dis nga gan la la bi mom serigne modou ndim mom boye fa wa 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 ha ci leer ma jël ko xalal seigne mo